بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء بسم الإله wala ñu ngi si baax ñu leen dokkeel baax bisub maam di jaajëfal daayira bi nga xam ne nii comme niñ ko xamee rek muy kóllëre wu yàgg seen diggante ak sa waajur mu Sëriñ Moodu moom Sëriñ Xaadir ñu ñaan nag kóllëre sax dakk rek ba faw xam nañu kóllëre googu yéen a ngi koy sàmm li dox seen diggante ak waajurum nga jóge na fi ci saayir mais kóllëre gaa ngi dox ba léegi kon ñu ngi ñaan suñu boom daal di barkeel lépp rek waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca bopp daara ja ñu ngi ñun ñëpp rek waaye tàmbale ci Seex Ka ak Seydina Omar Ka ak mbooleem ñu ngi ko àndal rek ñu lime juum Sëriñ Tayba kon nag misaal dañuy junj ñaari kàddu rek ndax wolof day faral di wax ni àll jaruta sante matt ñu ne lu tax ñu ne ndax àll dafa baaxoo am matt ñu ne ankay àll rek a jara sante matt ndax àll boo woon am matt amul matt nit xam na li ko wax te defu ko nit nag bu xamee li ko wax ba noppi def ko neef nay sant kon sant gi day maasiwaat ci mboolem waa daara ji xamal leen ni sëriñ bi bëgg na ci yéen biir bi kontaan nañ ci teewaay bi mel na ni misaal njabootam moo jóge ci këram tabbaat ci këram maam fu ngeen jógee ak fi ngeen ñëw wuti amu ci benn barab dong la sant na biir ak biti di ndokkeel nag ndax ku ne xam ne ni jamono xat na loolu di leen jarale ngeen jóge ba sanc biir def déplacement ñëw fi kon mbir mi ñor na leen ku ne xam ne ni jóge jàmm gën dem si kaa mbaaw baa nga jàll dem kër Massa ba Zac Mbaaw sax jamono xaw naa tënku ñu bari kon diggante sanc biir yot naan ak fii da ngay daw ay yoon waaye nag lépp rek li sama waa ji di faral di wax démb waa ngi koy leer may la raxasu ba ñuy raxasoo ndox mu set la woon bari gi mu bari ay loxo moo tax mu tilim lu waaye bëggul bul ko yàq waaye lu waaye bëgg da koy fonk kon lii xam nañu fonk ngeen ko moo tax ngeen déplacé wu dëkk ñëw fi waaye seen ñëw di nag nekk ñett mu ñëw sëriñ ak taalibam waaye nekk tamit ñëw sàmm kóllëre gi doxoon teg seen diggante waajuram buy Sëriñ Moodu moom seen xaar waaye nag bisam bii yàgg na koo waxee lu ne ndax barab bii di xayma gi laata ma ci ñëw bis bii nga xam ne nii ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bis bi Cheikh Abdou Khadir mu baax ma ganee jamono yónni Sëriñ Maam Cerno Ibrahima Ndaamal Daawa ngir mu yóbbu ko ngir mu daal di koy joxitu wax nañ ni li mu ko wax mooy diir da ngay dem ba na ngay ñëwee koo fa gis ñu déggal ko yamu ca da ko ne sa ndox nañ ko digal kon bis boobu nag kon bisug jéggal la kon am nañ yaakaar ak yéene ni mboolem ku sol sab dàll ak foo mën a jóge rek
ñëw fi ak soxla mu mën a nekk soxla boobu day faju biir ak biti zaahir na baatin waaye ñaari tamit mooy barab bi nga xam ne mooy barabu muy xayma gi nekk fii ci penc mi benn kër doxul digganteem ak kër gi di baax bu day wax ndax Seex Abdu Xaadir ay buntu la juróomi buntu la kër nga maanaam jëmmi barab muy xayma gi di barabu fajukaay aajo ndax gis naa fi ay kilifa yu bare bu ñëwee moo xam nga bëgg nekk dara moo xam ngay wuti dara moo xam ngay sàpp dara yéenam nekkul sax ngir mu bëgg naan la kaay ma ñaan na la wala dara sàkku téefam mooy lenn nga dem ca barab ba mooy jëmmi xayma gi ñaan fa sat aajo ndax moo da tey am koo xam ne nii sunu borom da ko bëggoon a mbugal yàlla def mu tiit lool ci boppam nees tuuti mu gis kenn ci waay yu baax yi dam na ko ndax yow mën nga maa tinul sama borom ngir mu jéggal ma mu ne ko ndax man jàmb xew bi sañ naa laaj suñu borom mu jéggal mu ne ko ankay ñoot naa ni bu dee ñaanal nga ma moom mën na maa jéggal kooku dem suñu borom daan na ko diwde bañ nekkee barabu nangam nekkoon nañ fi lu baax te sàmmoon na kóllëre sama diggante yow suñu borom ne ko comme que yow de suñu borom def naa nga texe ak ñaan nga dinaa ko jéggal ngir sa jëm kon sàmm kóllëre kon lu am doole la te kóllëre nag wala su ne kóllëre ginnaaw lay féete déedéet kóllëre du féete ginnaaw boo dee def bu jàppee nga jàpp bu bàyyee nga bàyyi kenn ku nekk mën ngaa wane ginnaaw ndax jamono day toll foo xam ne nii mbir day xat lool mën nga toog weer ba ñaar ba ñett doo dégg nit waaye dañ ne lu làmmiñ du tudd rek jëmmi xol ko yëg kon xam leen ni misaal saa bu ngeen déggul sëriñ bi mu ngi leen di nemmeeku bii ak biti te léegi ci kàddoom nee na nga leen xamal ni sant naa bu baax a baax ndax même bu dul dara même bu dul benn teraanga même bu dul juróomi dërëm sax jëmmi teewaay gi rek ak sàmm kulle rek moom daa doy sëkk ndax di suñu waay di faral di wax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nee na doom góomuk bëgg sungu fug yëg képp moo koy faj mooy bëgg yëg képp moo ko mën a mottali kon lii ngeen def weesuwul bëgg ak yëg waaye yu ngeen kóllëre googu doxoon seen diggante ak waajur ba suñu boom daal di koy sàmm suñu boom daal leen di bàyyi ak moom ñaar téeméer at ci kanam mu yaatu lool ñu ngi tuub baax ñu ngi jégalu ñu ngi ndokkeel ñëpp di siyaara baax waa site bi nga xam ne ñoom tamit Mbàkke chaque année dañuy am yéene Serigne Ndiaga Sène ak Serigne Modou Kane dañuy am yéene ñëw teewee bis bi film mbir yi jël ko comme yenn site nu ñu ko bëgg defee waaye ren moom misaal mbetteel la te mbetteel gi dañ ne gis nañ ni ngay taxawee taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca barab ya nekk moo xam Tiwaawan la moo xam Jàmmagën la moo xam Fiij Mij la moo xam Géejawaay la moo xam Pikin la moo xam Medina la seen yéene mooy ñu ñëw ñoom tamit moo tax seen yéene ñoom tamit ci mboolem fànn wu ne kon ñu ngi tuub baax ci kàddu yi lu dëng rek ciy wax moo mata da ñàkk solo waaye lépp li sëriñ bi bëggoon wax lépp noot naa ni moom xam na ko waaye làmmiñ bi képp moo ko matewul waaye ñu ngi leen suñu moom def barke ci mbir yi tamit boole gën a boole mbooloo mi ñu ànd ndax ay nit bu ñu ànd du ñàkk nag kenn ku jiite du ñàkk keneen ka ci topp du ñàkk keneen ka ci topp kooku nag mën naa doon ndaw mën naa doon mag waaye lépp njëriñ rek li ma sama waaj waxoon ñaar bu ñuy ànd da ngeen di fexe jël kenn teg ko ci kanam ngir Sëñ Tuubaa nit boo dee ànd ak moom li ma sama waaj waxoon dama laa mënta mere dama laa mënta bàyyi ma ne ko lu tax mu ne ma jëmmi borom Tuubaa laay xool ci yow su ma ko noppee gis yow bala kon ku ne rek borom Tuubaa képp ngay xool ci moom kon yàlla yàlla mottal lépp dafa leen naataange dafa di xéwal ak aaju gu faju Mbàkke ñu ngi tuub baax macha allah
auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñu topp ci internet bi ñi ngi fii ci Touba Bagdad bu ne Bagdad nag tudd Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Elimani tey ëllëg tey ñu nekk ci màggalu Serigne Abdou Khadir Mbacke ñu nekk fii ci kër Serigne Abdou Samad moom Serigne Modou moom Serigne Abdou Khadir waaye nag ñu fekk boog jëwrin Jaw Nooru Daare ni maanaam di jëwrinu daare Mafatihul Bichri bi nga xam ni ñoo nekk Touba Diamaguène fële ca Dakar Touba Diamaguène ngay jëwriñ gi jiite ko at mu jot ngeen àndandoo waa daayira bi ñëpp ñëw fii ci Bagdad fekk si fi Serigne Abdou Samad mi nga xam ne gannaaw yàlla mooy wasila daayira bi ci bis bu am solo bi nga xamante ne day bisu maamam ngeen àndandoo di ko dund lan mooy sababu fi nga xamante ne si mooy daayira Mafatihul Bichri ak teewaayu fii nga xamante ne mooy Bagdad. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di ndokkeel baax ñoo ngi leen di siyaare baax jaajëfal ñëpp amaan mbégte lool seen teewaay barab bi nag fii mooy Bagdad fii mooy pencum Bagdad fii mooy xayma gi Bagdad nag taarix yi yaatu na lool waaye li waral baasu maanaam jëmmi màggal gi ndax bis la woo xam ne ni wax nañ ni gan ak jamono Cheikh Abdou Khadir Mbacke moom la ñu màggal nii taarix nag ñaar la rek mooy ku tedd gi moo doxoon digal maam Thierno Ibrahima Ndaamal daaw ngir mu daal di koy joxe tur daan na ko nag yéexalal dox gi diir ba ngay demee ba da ngay ñëwee koo fa gis ñu jégal koo fa gis ñu daal koy jégal bis boobu nag mooy bis bi kon bis bi nag bisub teraanga la bisub njëggal la waaye bisub fayeeku la ci mboolem fànn yëpp ñun nag ñoo ngi koy defee kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Modou Abdou Khadir moom Cheikh Abdou Khadir moom Serigne Touba këram ngi nii ci ginnaaw moom soxna su Fall moom maam Cheikh Ona Fall moom Cheikh Assane Fall moom maam Cheikh chaque année nag fii ngi ñëw mu yaatu lool ak jànkat yu bàyyi bay toirkal waaye gën jël ci te ñaar rek mooy Serigne Bara mi nga xam ne ni moom day jàng ba noppi rek si alaay Cheikh Diouf Mbaye moom moo ko faane ba fajar waaye lépp rek di sant ak zikkar ak fikru ak yaatal mbir ba ñëpp ñu koy jëm ci kàttan ak baax kon toirkal la Jaw Nooru Daare ni lan ngay wax rek ñi nga xamante ne si ñoo ñuy topp ci bis bu am solo bi ci màggal bi maanaam tey lan nga ciy dolli rek ci mbooloo ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan waaw ñu xam ne rek bis bi moom bis la ci bis yi ndax koo xam ne nii sa bisu gan ak jamono nga tàmbalee am tàmbalee dimbali tàmbalee xettali bisam boobu kon mboolem kuréel ak di njëggal laa dal ci mboolem fan bi kon li may gën a soññ rek ñuy suivre mboolem plateforme yi waaye rawatina seen YouTube yi ñu gën di ko topp ndax lu baax lu yaatu bu daay lu xeere lu bëggal lu fi jaar ak bu leen jariñ mu ndax ni ci mboolem fan bi yëpp nag mooy wàññi gis ngeen ko noonu waaw mooy wàññi man yaay fi soo ko ginnaaw tamit am na foofu foo xam ne ni fekk suñu lu mel am nañ koy defee am na barab boo xam ne ni ñi nga xam ne ñoom ñoo topp koy bi ñu ci lu mel wala maintenant ñu nga xam ne kon yàq na mbooloo takko ñu bàyyi ko fu ne di ñëw ci baax bi mel nii rek ñu màggal bis bi ndax bis bi daay màgg ba noppi waaye nag bëgg muy yàq kon ñu leen di dekkal baax di ñaan jàmm di ñaan nag waaye nag vidéo yi ko topp ba mu jeex yàlla yàlla naatal seen mbir barkeel bi barke Alxuraan barke xasaay ñu ngi ko baax ñu ngi dugg kon mbokk yi kooku Jaw Nooru Daare jiite daayira Mafatihul Bichri yaakaar naa ne tey mooy bisu màggal dara du leen raw fii ci Bagdad incha allah kon topp leen rek incha allah lépp lu fi taataan lépp lu fi ay kaar wala lépp lu fi rek dinañ leen ko dégtal dégtal ko ñi nga xamante ne si wax naa nga xam ne ñoom bi ñu ko taxaw ci mën di berdew macha allah nekk ay xeet xaw naa métti ànd ci amour bi fii nga xamante ne mooy di leen sarga
taxawaay bi mooy taxawu gan ñi nekk ci màggal liggéeyal suñu Sëriñ Abdou Samad Mbacké seeni xool num lépp num jàppale rek waral gan ñi ñu yendoo ko ba ñun ñoo féete woo waañ bi am daaw da maam Diallo ñun ñoo nekk si waañ bi ñoo xool lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllum bernde nit ñi di ko jëfandikoo ñun ñoo koy toppatoo. waaw jafe na ndax dajale ay liggéey ak tàngaay beeg yëpp waaye ñun ki ñuy liggéey lañ koy def muy Cheikh Abdou Samad Mbacké am yéene ci moom moo tax ñu ne liggéey xol lañ koy defee ba duñu yëg coono duñu yëg sëriñ bu baax taalibe bu bari yërmande ñu teg ci yoon di waxtaan ak ay taalibe boo gisee ñii Mbuur lañ jóge ñii feneen ak feneen ñii Dakar lañ jóge waaye bu ñu boorawee ñun ñoo koy boole parce que benn baat bi la ñuy wax ay yaakaar ne ak i baay faal bu kenn xam ne kenn ak benn fu ñu jóge xam ne dañ leen te amuñu benn problème mu doon koo xamante ne nag ku ndaw ñi bëgg boo gisee suñu te ay ndaw doon nga defe naa ñun duñu ko gisuñu ci yow nit ñi teg ci yoon loolu moo tax ñu toog ñu gisul ci jëmm lan ngay wax ànd liggéey bi wax nga ko léegi taxawaay bi bu ko xool tamit xam ni koy def lan ngeen ngay bokkal kër gi taxawaay war nañ ko gën a amaat ñu góorgóorlu rek gën a suudewu gën a tàppe xol yi xam ni ku ñu jiital nga sonn oyofal xol yi day teeru gan ñi li ñu bëgg suba ba ngoon di góorgóorlu ci fas yi jéem a xool suñu taxawaay ci biir xool naka la ñuy évoluer ci wàññi ak lépp lu mënti doon nga xam naa dinañ romb fan ndax ku tàmbalee ci benn baax tey ñaari baax ñetti baax wala nga daan taal ay fukki mbana wala juróomi mbana te ngay taal fukki mbana yi waaw loolu ñu xool rek naka la waaw guddi goo xam ne dafa war a dëgg la déedéet ci waaju bi xeetu bernde yi dañ koy bàyyi rek ndax moom it at mu jot ñu fekk waañ bi takkaayu si lu satisfaire moom da koy taxawal mbokk yi ñu topp mu takkaayu lépp loo xam ne ay xeeti mboolem gan yi nga xamante ne yéene ci sëriñ bi mënu cee xew bu baax kon sëñ daaw màggal gi bi ñu ko tàmbalee léegi at mu nekk ngay gis yokkute at mu nekk ngay gis innovation yoo xamante ne si mi ngi am fii ci Baxdaad ci kër Sëñ Abdou Samad yan kàddu nga ci mën a baaxee mboolem ñi nga xamante ne si ñu ngi topp. ah maa leen ziar jëwriñ ziar mbokk taal bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay magal gi nag ñun buñ ko dalee passé yàgg na lool macha allah ñu gis nag yokkute ndax gis ci yokkute moo waral sax am na ñu bàyyi suñu yitte bàyyi suñu lépp daal di ñëw wàllum waa ñag dafa xaw a métti rawatina ñu toll charge bi waaye nag yàlla dimbali ñu ay ndaw la ndax boobu ñu ticc ëllëg bi mag boo ñu xool ñu ci gën a ndaw mais nag yàlla def ñu sëñ bi jiital ñu yaakaar te jiital dafa foor rawatina ci sëriñ jiital la ci lépp ba loo def na jaara ak man waaw ëppoon nañu ñu nag
mais yàlla def nag kenn ku ne rek chaque année rek boo ci kiiwee rek am na foo ngay toog dañ lay buux nga dem loolu dañ ñaan yàlla tamit bu déwénee fekk ñu fi sori fii yeneen tamit rek ñëw dooleel waaw mais nag waaye ngeen fi ko loo xam ne coono yi ci nekk moo maanaam wàllu waay daanaka tey boo ci nekkee doo gis bu dara def lu dul yàq ak xew bu nit ñi dal sa kaw yooyu lan nga koy dundee ak mbooloo mi nga xam ne ñu ngi fi daje. waaw loolu moom ñu koy faral di dund bari na lool ba tey ci base bi tey man sama waa ji ñoo fi nekk ak Soxna Jaar mi mais gis nga tey bi ñuy waaj a pare gis nga fi ñu fi dañ koy mais dañ koy dellee sante sëriñ bi ndax lépp loo gis rek bu amut yokkute rek wala taxawaay ba rek ay gars yi duñ ci ñëw buñ boo gisee ñu mel nii parce que dafa am yokkute ñu xool tamit ñu jiite woon am solo am fayda waaw loolu tamit ay ndax lay jëm ci bi ñuy jëm ci bi tamit dafa war a laab dafa war a set waaw. ma ko waxee soxna Mamy rek ñu doon tënkal ci sëñ Abdou Samad lan nga ñuy wax. waaw kooku moom mënuñoo wax ci moom lu bari ndax da di sëriñ di papa di lépp yoo xam ne bu ko bàyyi dee moo fay jiitu soo feebaree bare doo ko saxawoo da lay wóor ne la lan moo la métti xam ne kooku kon wépp nañu fii boo xam ne bu ñëwee Mbuur du woo ma Samba du woo ma Demba daa dalay wax ak lu nit foor ne ko woo ma Baara wala mu yëg téléphone am maa ngi Mbuur te man di xam biir Mbuur mu toll ci numéro la laaj ma ay qualité ak quantité kon teg na ma fu kawe comme nag ñun ñoom di sama téléphone mu ma teg fu kawe asatuma man ñu di ndongaam du ko xam ne benn fenn fu ma teg rek teg naa fu ko raw. jërëjëf mbokk yi ñu toog fii ci Bagdad kër Sëñ Abdou Samad ñu ngi taxawal beneen yaay Fall boo xam ne miin nañ ko ci biir kër Sëñ Abdou Samad jamono bu nekk rek moo xam lépp loo xamante ne si ay xew-xew la leen na gis ci ginnaaw Sëñ Abdou Samad ñu bëggoon a xam Soxna Jaara ak Sëñ Abdou Samad lan moo indi relation bi. macha allah maa lay nuyu di la ziare di ñaanal ñëpp ñu fi teew tamit Sëñ Abdou Samad moom la ñu boole 2017 la woon ba tey te chaque année tamit lu mu xewle dañuy ñëw te Sëñ Abdou Samad suñu papa la suñu sëriñ la suñu lépp la mënuñu sax wax si ñoom billaahi mais dañuy bëgg rek bu xewlee dara ñu ñëw teewal ko defaral ko comme ni mu ko bëggee ba xolam sedd ñu ñaanal ñu dem ñibbi loolu rek la ñuy sàkk si moom ñaanam rek la ñuy sàkk si moom sëñ bi moo wax dëgg vraiment amuñu fayal wallaahi day ñëw Dakar woo ma maa ngi Dakar ñëwal ma dem seet ko maa ngi fii won na Sëriñ Tuuba da ngay feebar sax moom mooy tey jékki saa rek wala téléphone barki dem dama toog ba si yàgg mu ne ma farlu woo de lan moo tax farlu woo ma ne ko maa ngi waaj wóor na yàlla mu woo ma wax ma ay mbir mais daal dañ koy ñaanal daal gudd fan lu mu commencé nii yàlla ko yeggale ay ati bu toog bay raam ñu ko koy defal barke Seydina Muhammad loolu rek lañ koy ñaanal. Soxna Jaara wax nga ko sa diggante ak Sëñ Abdou Samad mu doon diggante bu yàgg bu bëggoon a xam rek diggante xameel bi ak jàppante bi ban yokkute la def ci Soxna Jaara. yokkute bi moom dafa bëri bu xamoon Soxna Jaara 2017 bi mu fii ñëw ak léegi nii nga xam ne changement am na vraiment changement am na bu baax man moom wax dëgg neex yàlla rëccuwuma li ma ko xamee te dem ñëwaat bu amoon tamit si moom laay ñëwaat incha allah rabbi fonk naa ko ba pare wóolu naa ko ba pare. waaye maam Jaara comme ni ma ko waxee soxna Mamy wax ko ci jëwriñ daaw nga xam ne at mu nekk yéenay gérer waaj bi ndax doon nekk ci waaj bi yomb na wala def. loolu moom ku ko gis xam ne yombul mais ne soo nekkee ci waaj bi moo lool da ngay fexe rek am xolu muñ loolu rek moo la see génnee. ban message ngay lancé si ñi nga xamante ne ñu ngi topp te fii ci Bagdad ci màggal bu am solo di màggal Sëñ Abdou Samad. naa ñu góorgóorlu rek ñu ñëw góorgóorlu di gis liggéey bi ñu siy jàpp loolu daal dina baax moom loolu daal baax na di leen ñaanal yéen ñii ñëpp yàlla ful xéewal yi yàlla ko yàlla def wàcce borom màggal gi incha allah. Zita